du tee ñu doon taalibe Cheikh na Cheikh Saad kon bëgg gi ngeen bëgg Aïdara bénéfice la ci ñun wallahi alazim sànq dama ko nuyu mu ne ma da ngaa way ba pare ma ne ko waaw mu ne ma bul dem da ngay wayaat xam naa ne temps bi xat na moo tax bi àll daanelee rek ñu yëkkati noonu pour mu mën ñu dégg waaye moom mbaaxam la rek toogaayam bii mbaaxam la gis nga sa taalibe yi li leen fi dëj sa jikkoo leen fi dëj Aïdara yal na yàlla guddal sa fan yal na la yàlla taxaw yal na la yàlla yàggal ci kanamu njabootu Cheikh Abdoul Aziz ñun de daan nañ dégg alaaji Abdou muy wax ba faw mënta am ba mu sax mënta am de waaye ba mu yàgg mën naa am yal na yàgg ci barke Cheikh na Cheikh Saad jërëjëf Aïdara waaw gars yi yéen ñëpp ngeen ñëw ngeen déglu sëriñ bi ñëpp ñëw ñu déglu sëriñ bi man nag ñaari baat rek laa ci wax sëriñ bi boobu may ndikam bu coow li baree du moom waaye bu jëf ji réyee moom la bu coow li baree du moom de waaye bu jëf ji réyee moom la barke Cheikh na Cheikh Saad bi yow dañ lay ñaanal yàlla nga gudd fan nga wër yàlla lafal la cat bàyyi la fi nga yàgg fi lool ndax sa yow tu as la chance de la Qadria l'espoir de la Qadria billahi kii mooy espoir u Qadria kon Aïdara yàlla nga gudd fan yàlla nga wér yàlla bu la dara dox ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ndax guddi gii le 5 bi passé la ñu gàmmu le 30 tey ñu taxawal guddi gi di suñu mën baatinam la barke Seydina Muhammad te waxoon na ma dina neex dana bëri nit te moo daan dàq fii jaar te barke Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz noonu la demee billahi wallahi taalahi Aïdara yàlla nga gudd fan yàlla nga wér yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla sàmm ci barke Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ñu nag suñu papa Cheikh papa Jonn mu yóbbaale jamaat nasir yëpp ndax buñ ko waxee rek wax nañ jamaat nasir yëpp moom it yàlla gudd fan ndax bu Cheikh al Islam demoon mu cenc kon dina demee neneen waaye fa ma toogoon ba tey jógu fa yàlla gudd fan yàlla na wér ci barke Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz may sant